Pathé Baldé waa Pathé sama xarit bi liw xew tey ay Pathé waaw waaw way actuellement kon jeex na kon daal ñooñu ñoo war a dugg wàccoo ngeen ak ñoom ñi des mooy lan la ñoom wax kan ak kan na moom français lañ mais est-ce que bàyyi woon mbër mi mu dugg tam ñu li jëm ci lool ñeneen ñi gënul non mbër mi bu ko neexee mu dugg kon mbër mi kese mbër mi kese bu ko neexee mu ñëw dugg loolu kenn terewu accompagnant ñaata la accompagnant yi juróom la 5 rek kese ak mbër mi muy 6 ak mbër mi muy 6 loolu leer na waa CNG loolu lañ teg ci règlement de Eumeu Sène ma xam ko koko laay ngi nii moo ko joxoon yërëm verte bi moo ko ñëwaloon bu verte ne ko solo koko laay la koko laay bu ñu nawloo bis bu ñu ñor la ñu jëm Habib ba ngi noonu de Habib cey Habib cey Habib boy sa loxo bi ak caméra bi lu gën a diis Pikine Dakar borom face à face kii de nee na da lay daan Franc daan Eumeu Sène ñu dem noos daa juum Pikine nga ne nañ ñu xaar la 3 rek ñi ñëw jàmm jeex na jàmm jeex na fa fi nday des déggoo ma Pikine doo wax jeex na ka liggéey fi nday des ñu ñoom du yomb ay waay jëlu ñu luñ bëgg déedéet kay sopp rek leen si dugal maa ngi gis ñuy takk rajo yi di ndel seen bopp di gaam seen bopp maa ngi laaj na xam gaañuñu bi sët sàmm xëyaan bi la wallaay ndeysaan ay singa def du wér de dañ ko doole ñaari yoon dàq bëri yi mbay Eumeu Sène ñëw na cey sëtu Samba Xoyaan baa ngi noonu baayu faabu Eumeu Sène a ngi noonu Eumeu Sène a ngi noonu sëtu Samba Xoyaan comme mayel fa ne loolu ama ñu ngi lay siyaar comme fa ne rek lay nuyu sëtu Samba Xoyaan xoolal ne ci biir par force de dugal moom buuma tey dugal ñu jàmm Eumeu Sène aaluna Eumeu Sène aaluna Samba Xoyaan bi aaluna Eumeu Sène aaluna Eumeu Sène aaluna sëtu Samba Xoyaan bi aaluna sëtu Samba Xoyaan bi aaluna fii ci Sadio lañ teye fii ci Sadio lañ teye gaa yi toj nañu bopp Franc moom ñëwee sànq kenn fi teew dafa ñëw rek dugg Franc moom ñëwee dafa ñëw rek dugg bàyyi seen affaire yi ngeen def Franc dafa ñëw rek dugg kenn palpé ko kenn def ko dara ay bitéelam yëpp la dugal boo dugal sa bitéel nga ñëw ñu ñibbi bu bitéel bi dugul dañuy ñibbi waay yow nga naan bàyyi jàmm mu dugg Franc moom dugg sànq kenn palpé ko daa ñëw dugg dugal bitéel day ñibbi dugg day ñibbi bu dugg day ñibbi waay yow yeloo moom ñibbi Eumeu Sène sëtu Samba Xoyaan sëtu Samba Xoyaan bi tay si nga waay laa ilaaha illallah ay sëtu Samba Xoyaan ba na muy duggee waaw waaw waay Eumeu Sène dugg na Allahu akbar daana nañ la ñag laa ilaaha illallah ndaan mbay